bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen gërëm ci jataay bi ak sàkku gi ndax daf di buntu xam-xam ku ko ubbi ñëpp ameel nañu la ak cant ndax fa mel ni yàlla xikma bi mu def ci doxinu àdduna mooy lépp luy jariñe tey wala ëllëg dafay tegu ci kaw xam-xam. kon képp ku ñëw ubbi buntu xam-xam ci wàllu gëstu ak di ko laaj mbaa mu di ci yëngatu dafa mel ni kon nit ñëpp ameel nañu ko njukkal ci ubbi googu mu ko ubbi. léegi fan yee ñu weesu kon ñu ngi doon waxtaan ci siira yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. tey di waxoon ci njëlbeen gi ni yàlla bi mu bindee mbindee fii leen bind ngir ñu jaamu googu da daan yónni ay yonente bi agsi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi nga xam ne mooy ngeen ji mbindeef di mu jóg yonente yi li nga xam ne moom la andi ci la tax ak nit ki nekk ci àdduna ak ci àlaxira ci biir xam li mu andi nag jàng ay jaar-jaaram ci laa waxe ni saxaaba yi ak ñi jëkkoon a gëm topp nañ dundub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tàmbale ko ci ak juddoom fam jaar di nàmp ak la fa xew fi mu jaar ci ak ngoneem fam jaar ci tàmbalim yëngutoom ci wàllu adduna wàllu commerce ak di sàmm ak yeneen ci aju loolu lépp la ñuy ci jublu mooy da di léppam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am njàngale la moom nit war na caa mën a jariñoo. ñu waxtaane woon ci jamono yi ñu weesu yonente bi ak njëlbeenu wooteem ak saxaaba yi ko jëkk gëm ak li ñu daj ca gëm ga ñu ko gëm ci bundu xataal yooyu ñu ne doon bundu xataal kon tey dañuy jàll ci ni bundu xataal yi yemul rek ci jëmmi saxaaba yi ko gëm waaye jëmmi yonente bi ci boppam moo jëkk a jànkoonte ak bundu xataal yi ñu ko daan bundu xataal ak coono yi ñu ko daan sonal loolu lépp ab jullit di ci jànge ni adduna li yàlla di wax ci alquran ni fasiru fil ardi fanzuru na ngeen di dox ci suuf tey setantal kayfa kaana xaaqibatul la ci teg mukazzibina wala munzarina muy tekki ni doomu aadama jamono bu ne war nañ xool doxinu ña ko jiitoon fépp foo xam ne nit jaaroon na fa jàll boo fa jaaree mu wóor la jàll ndax walan tajida li sunnatillahi tabdilan comme ni ma ko waxoon ci na fépp foo xam ne nit jaaroon na fa am ay pakk ci yoon wi mu xam ne bu fa jaaree pakk yaa nga fa di ko xaar ndax walan tajida li sunnatillahi tahwilan te it yoon woowee nga xamante ne mooy yoon wi yonent bi doon woote saxaaba yi gëm ko jànkonte ci ak lañ ca jànkonteel ba jamono bi ñu toll yoonu yàlla fa mu nekkoon fa la nekk képp ku jóg jaar ci yoon wi lu mel ni loolu ñu doon jànkonteel da nga ko jànkonte waaye nag bu fekkee xam nga fii ñu jaaroon ak nañ ku mu ñëwoon ak résultat yi ca mujj dana la mën a dimbale ba loo mën a jànkonteel da nga ko mën a muñ tey xool résultat ba ci war a mujj. loolu kon ci xikma bi tax ñuy nettali bundu xataal yi ñu doon bundu xataal saxaaba yi ak di ko bundu xataal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la bokk. léegi kon wax naa lu bari ci ay saxaaba yoo xam ne jaar nañ ci ay jaar yu bari ñu bundu xataal leen sonal leen waaye yemuñ foofu dañoo àgg ci jalgati jëmmi yonent bi ci boppam jaar nañoo ak moom ci ay béréb yu baree bari ci wàlli bundu xataal ndax dem nañ ba lañ doon warmaal ku si néew di am lu ñuy ragal ci lu ñuy warmaal ci Abu Talib bàyyam bu ndaw boobu ak di ko ruuse soxnaam su suñuy wax soxna Khadija yëpp dañoo dem ba xaw koo bët àgg na ci bëgg a faagaagal jëmmi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ni kon fure sin borom lam doon moytu dafa mujj daanaka bàyyee ko kañuy wax Abu Lahab tam mu doon bàyyam bu ndaw ndax mook bàyyam ñoo bokk benn baay doomi Abdul Muttalib la ci ñi gënoon a metti ay jëflante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk kenn la ci kilifay Bani Hashim lañ ña ca des daan ragal ña ca des la ñu daan ragale ku si néew sax fekku ci woon Abu Lahab moom loolu amutoon dara lu muy ragal mu doonoon noon bi gën a tar ci noonu islam yi ak noonu islam noonu it ku dugg ci islam taxawaay bi mu taxawoon ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na luñ ca leeraloon ca lam waxoon ca jataayu Bani Hashim ba ak lam defoon ca kaw Safa muy bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam wootee ba mu waxee ba noppi Abu Lahab moo jëkk a tontu ne ko tabban laka yaa Muhammad ali hada jamaatana ndax bi nga nuy woo dara taxul nga du ñu dajale lu dul lii loolu romboon nañ ko. Abu Lahab dafa mayoon ñaari doom am na ñaari doomam ku ñuy wax Utba ak Utayba
ñoom la dencaloon ñaari doomi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñi ñu wax Ruqayya ak Ummu Kalsoom jëkk ñuy yónni yonente bi ñaari doomam yu góor yooyu ñaari doomi yonente bi lañu dencoon jëkk nubuwa gi di ñëw waaye bi yonente bi wootee yonente gi la digal doomam yooyu ñu fase ñaari doomi yonente bi yooyu ñu yoroon ba dañoo mujj fase leen bi Abdullahi faatoo Abdullahi mooy ñaareelu doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu faatoo Abu Lahab daf ci am mbégte lool daal dem ca mushrikoon yi Xuraysin ya di leen bégal ci ne leen Muhammad léegi abtar la abtar nag mooy ku amul dara lu tax ci moom léegi li mu amoon lépp faatu na moom rekk ci des waxoon nañ ci ginnaaw it ni Abu Lahab daf daan topp ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono yi ak ci marché yi ngir di ko weddi ndax yonente bi mu woowaa Quraysin li man lépp mu def ko te wuy si wuñ ko da cee boole woon aj bii nga xam ne moom la arab yi baaxoo na aj si ci Makka ak marché bi ñu daan wax marché Ukaab nga xamante ni fu ab arab nekk daana fa jóge ci at mi di ñëw ñu di fa daje mu doon marché bi xumba yonente bi dañu woon naa jël occasion boobu pour giir yi arab yi fi daje ma dem di wax ak ñoom ci yonente gi ma yàlla yónni waaye Abu Lahab la doonoon ab liggéeyam jaaraloon na ko bàyyi liggéeyam bépp topp ci ginnaaw yonente bi saa bu waxee ba ñooñu nar koo gëm mu leen day tan li muy wax dëgg dafay dëkk ak ay mbokkam bàyyi leen yàq na fi diggante jëkkër ak jabar yàq na fi diggante doom ak baay yàq na fi diggante mag ak rakk maanaam wax a wax daal wax yu ñaaw a ñaaw di ko toppee yonente bi noonu ci jamono yi aju yooyu ci biir loolu it Abu Lahab mi ngi amoon soxna suñuy wax Ummu Jamil moom Abu Lahab gënu ko woon a bañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam lu yonente bi daan def ci lu Abu Lahab daan def ci ay métti diggante ak yonente bi rek soxnaam soo si ñuy wax Ummu Jamil daana def lu ko jege mbaa lu ko raw ci sonal yonente bi daan jël ay dég di seet fii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di jaar ci guddi gi jógee këram jëm ca Kaaba ga mu defa teg ay taxas ngir bëgg lëndëm gi bu ñëwee taxas yooyu man koo lor loolu Ummu Jamil daana ko def moo tax alquran ni ba muy wàcc di dal ci kaw Abu Lahab dañ tabbat yada abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayasla naaran zaata lahab daal ni wamraatuhu hammaalatul hatab soxnaam soosu nga xamante ne moo doon hammaalatul hatab bi léegi moom moo doon Ummu Lahab soxnaam soosu mooy Ummu Jamil dafa doonoon ku ñaaw aw làmmiñ moom Ummu Jamil moom lu ne daana ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko fenal di ko duural di taal sawaraw fitna ci digganteem ak nit ñi di jeqi ay xare ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax alquran di ko wooye xammaalatul xatab bi mu déggee aaya boobu wàcc ci moom ak ci jëkkëram Abu Lahab dafa daal di ñëw ci yonent bi daal di mer mi ngi fekk yonent bi toog fa Kaaba ànd ak Abubakar mu ñëw yor aw doj wu mag waaye ba mu ñëwee yàlla ci boppam moo tëye ab gisam ba gisul jëmmi yonent bi ñëw na ba tiim ko moog Abubakar te gisu ko mu ni Abubakar ana sa àndaale bi daal taxaw wax lu ko neex ni su ma ko fekkoon de doj wi dinaa ko nangam tas boobu mi ngi tiim yonent bi sax waaye nag yàlla moo gumbaal ab gisam ba gisul yonent bi ba Abubakar bi Ummu Jamil wëlbati ko dañu wax dañu yonent bi ndax gisu la yonent bi ne ko yàlla moo gumbaal ab gisam ci nu dem na ba tiim mu dend ak Abubakar te gisul yonent bi Abubakar la gis ne ko ana sa àndandoo Abubakar ni càll mu ne ko su ma ko fekkoon sama doj wi ci kawam la jëm ba bi mu wëlbati ko Abubakar dañu yonent bi xanaa daf laa gis yonent bi ne ko yàlla ci boppam moo gumbaal ab gisam ci nu mu daan wax ni man de ab woykat laa te woykat kuñ war a moytu la ndax Muhammad ab woykat képp la moo tax muy indi ay sajon di nu saaga maag sama jëkkër waaye daal di woy aw woy daal di ne muzammaman asayna yonent bi li daan tudde muzammaman asayna wa amrahu abayna wa diinahu qalayna loolu dafa mel ni dafa jubloo fayyu aaya bi wàcc dal ci kaw moo borom këram muy tabbat yadaa abii lahabin mu jubloo wax ne Muhammad
ab woykat la te may tam ab woykat la daal ni musammaman asayna muy mooy nañu kii di musammam te yonente bi lañ daan waaye musammam wa amrahu abayna mbiram bañ nanu ko wa diinahu xalayna diine it bañ nanu daal di wëlbatiku wax nañ ni bi mu ñëwee ba tiim Aboubacar dañu ko sa àndandoo bi daf noo ŋàññi maak sama borom kër Aboubacar ne ko laa wa rabbi haasihi l-bunya ni ko giñ naa ne ŋàññiwu la giñ naa ko ci borom néeg bii ni sama àndandoo bi ŋàññiwu leen maa yantiqu bi sha'r wala yatafawwahu bi ndax kooku de lu ab woykat buy wax ay woy mbaa muy wax lu ci jëm mu ni ko danga koo dëggal Abu Lahab loolu lépp mi ngi ko daan def te fekk ne day bàyyi taxu yonente bi la ndax mook bàyyam bokk benn bàyyi dëkkam di ab dëkkandoom ndax këram moom Abu Lahab ak kër yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñoo taxoo woon nii waaye noonu ko Abu Lahab bin daan lore noonu la ko dëkkandoo yi ci des daan lore moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam Ibnu Ishaq wax na ni mbooloo mi daan lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci néegam ci këram Abu Lahab moo ci jiitoon ak al-Hakam ibnu Abil Aas ibnu Umayya ak Uqba ibnu Abi Muayyid ak Adi ibnu Hamra as-Saqafi ak ibnu al-Asda al-Huzali te ñoo ñëpp ay dëkkandoom lañu woon waaye kenn ci ñoom muccut nee na am na ci ñoo xam ni dañu daan fekk yonente bi di julli ñu jël am seburit xëpp ko yonente bi daan def saabuñ ko xëppee seburit moomu mu wut ab bant falan ko mu génn ba ci buntu ko rek mu bàyyi ko foofu di leen wax ne leen yaa bani abdi manaaf yéen bani abdi manaaf lan mooy gii xeetu dëkkaale gii ngeen dëkkaale ak man gan xeetu dëkkaale la bu masaan di génnee seburit mi ñu ko tuur da leen di wax ngeen yéen doomi Abdi Manaaf ana gii xeetu dëkkaale gan la Uqba ibnu Abi Muayyid ku taraloon la ci aw doxinam digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam Buxaari yu jëlee na ci Abdullah ibn Mas'ud mu wax ni yonente bi mas na julli ci Kaaba bi Abu Jahlin ak ñeneen ñu ci ay mbokkam yu fa toogoon ay mbokkam toogoon ci wetu Kaaba bi ñenn ñi daal di wax ña ca des ne leen ànd kan mooy andi seburitum gileem gële ñu rayoon am ku jóg dem jëlee ko ñu xëpp ko ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ka ko jëli mooy Uqba ibnu Abi Mu'ayt bañ ne kan mooy jëli seburit moom moo dem jëli seburit moom bi ñu fekk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di julli mu xëpp ko ñu taxaw ñu ñëpp di ree ba doomam ju jigéen Fatima moo ñëw jël ndox jël leneen setal ba mu set waaye yonente bi fa mu sëggoon mënutu na siggi ngir tax yooyu ñu xëppoon ci kaw Umayya ibnu Xalaf daana def bu gisee yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf koy piis ngeleju maanaam am na muy système yi muy def ci làmmiñam ak ci ay bëtam ngir di def xeetu sabote dafa mel ni moom yi muy Umayya ibnu Xalaf moo tax aayab alquran wàcc ni waylun li kulli humazatin lumaza ibnu Hisham wax na ne humaza mooy kii ŋàññ nit ki ca kaw ñëpp di ko dégg bu dee lumaza nag mooy ki nga xam ni da leen di ayibal ca suuf xeetu kii la daal xeetu ayibal yu nekk ca suuf ak lor yu nekk ca suuf mooy lumasa ibnu Hisham noonu la firee ñaari baat yooyu ku ñuy wax Axnas ibnu Shariq as-Saqafi bokk na ci ñi daan tooñ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko lor di ko sonal moom itam moom la alquran melal ci juróom-benn melo yi mu wax ni wala tuti kulla xallaafin mahiinin hammaazin mashaa'in binamiimin mannaa'in lil xayri mu'tadin asiimin utullin ba'da daalika zaniimin juróom-ñeenti melo yooyu moom Axnas ibnu Shariq la ko alquran melal Abu Jahlin daana ñëw Yisaa di déglu alquran ci yonante bi di déglu li muy jàng waaye da koy déglu ba mu neex ko mu dem waaye du ko gëm du ko topp du ami teggin du ragal yàlla di lor yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wax ak ci jëf bu fa jógee dem di tiitaru ci kaw nit ñi
moom la alxuraan di wax ne fala saddaqa wala salla walakin kazzaba wa tawalla. bam ko jëkkee gis mooy julli ci xaram bi la ko teree ne ko bu ma la fi rombati nga di fi julli ndax julli gi ngay julli bokkul ci li diine ji ñu fi xamoon. benn bis mu romb ko muy julli ci maqaama Ibrahim mu ne ko Muhammad néew ma doon bu fi julleeti daal koy tëkku ko tëkk gu tar gëdd ko. bi mu ko tëkkoo yonte bi daal di koy gëdd moom itam mu ne ko yaa Muhammad bi ayyi shay'in tuhaddiduni yow loo may xuppee ne ko yow maa la ëppale fuuf mbooloo fii ci xur wi ñu nekk xuru Màkka wi maa la fi ëppale mbooloo ana loo am ba tax nga di ma xupp. nee na yàlla wàcce aaya ni fal yad'u naadiyahu sanad'u zabaniya na woo mbooloo ma muy woo ñun danañ woo malaayika yi sawara. kon loolu aaya boobu ci Abu Jahlin moom yi la wàcc ci xuppante gum doon xuppante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. na benn bis mu ñëw jàpp ñaari cat yi mbubbi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam poñe ko ba bët yi xaw a génn. yonente bi ne ko awla laka fa awla summa awla laka fa awla mooy tuskare ñal na la tuskare ñal na mu ne ko ndax da nga may tëkku ne ko wallahi yaag sa borom dara mën a leen ma ko ndax fii maa la fi ëpp mbooloo ëpp la fi aw nit. Abu Jahlin ndaf googu mu continué woon dafa continué muy gën di dolli ko. Muslim jëlee na ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni Abu Jahlin dafa taxaw ne waaw yéen da ngeen di bàyyi Muhammad fu mu toll rek muy ñëw di fëtam kanamam gi ci seen kanam ci fii ci wetu Kaaba gi comme ni muy jullee bu sujjootee man kanamam gi muy fëtam ci suuf si ci seen kanam da ngeen koy bàyyi rek mu continué ci. ñu ne ko waaw mu ne giñ naa ci Laata ak Uzza ne su ma ko gisatee mu def ko dinaa dëgg aw loosam te danaa ko fëtam kanamam ci suuf si. nee na mu ñëw fekk yonent bi di julli mu ñëw ba mu demee ba bëgg a dëgg ci loosu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu gis mu jékki-jékki di arrière mel ni ku tiit xamuñu lu ko tiitloo ñu laaj ko ne ko waaw lu mu doon mu ni leen damaa gis lu mel ni ngaareel sawaral dox sama diggante ak moom ak boroomi laaf mu ne lu mel ni ngaareel sawaral laa gis mu dox sama diggante ak moom ak ay jëmm yoo xam dañoo am ay laaf nga xam ne bi muy arrière nit ñi xamuñ lu muy arrière waaye bi ñu ko laajee dañu ne li ma gis daal lu mel ni ngaareel sawaral lu rëy moo dox sama diggante ak moom ak ay jëmm yoo xam dañoo am ay laaf. waaye booba ginnaaw bi la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni bu ma jegee woon rek malaayika yi dinañ ko jël cër par cër moom lépp mu lañ ci fañ daan wax kër al arxam bu bundu xataal yi mettee yonente bi fa ñuy wax kër al arxam ibnu abil arxam fa la nekkoon kooku ak kër la gu nekkoon ci kaw safa mu daan def ñaare ku fay dugg sax da ngay làqatu ko fay dugg ndax bundu xataal yi metti ndax kuñ seen nga fay dugg rek ñu dal ci sa kaw taamu di la sonal ci wax ak ci jëf moo tax daw fa dajeeg ñoom ci lu dul ak làqatu ndax leeroon na ko ni bu fa dee dajeeg ñoom ci lu nit ñi gis moom yéefar yi danañ dox diggante mag ndaje yooyu muy def jiisaa ci biir xur yi lañ daan daje di fa julli ndànk kenn du leen yëg waaye yéefari xuree sin di leen ŋàññi Saad ibn Abi Waqaas dóor na ci benn waay ba tuur deretam mooy deret ji njëkk a tuur comme ni ma ko waxee ci ginnaaw ci islam léegi nag bu ndox taal yooyu bi mu taree ba tar moo waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digal leen ñu gàddaay dem Éthiopie mu xamal leen ni leen Éthiopie day ab buur nga fa boo xam ne am na diini jum gëm foofa kenn du fa tooñ kenn ci kanamam na ngeen fa dem làqutu ji fa kon digal li nga xam ni moom la yonente bi digle ñu gàddaay dem Éthiopie léegi Éthiopie am na ñaari gàddaay yoo xam ne saxaaba yi gàddaay nañ ko dem ndax dañu jëkk a gàddaay dem bañ demee am fa ab diir ci xisatul Gharaniq boobu yi ñu nett li di wax ne yonente bi muy jàng suratul najmi ba agsi ci afara'aytumul laata wal uzza wa manaata saalisata al uxra ñu ne seytaane dafa sànni ci gémmiñam ci làmmiñam mu wax ni tilkal gharaniqul ula wa inna shafaatahunna la turtaja léegi yéefari Màkka yi biñ déggee mu mel ni dafa tagg laata wal uzza bi mu demee ba agsi ca sujjóot ba mu ne fasjudu lillahi wa'budu ba mu sujjóotee yéefari Quraysh musrikoon yëpp dañoo maase sujjóot ànd ak moom
daan ni ko nag li nga doon bañ mooy lii ñun liñ bëggoon mooy suñu xërëm bii nga gëm ni mën na dara ca yàlla ginnaaw nag reconnaître nga nu ko léegi nangu nañoo ànd ak yow boo sujjóotale te yàlla ñu mën a sujjóot ànd ak yow léegi nag loolu xissa boobu moo tasaaroo ba am ña demoon Éthiopie dégg ko dégg ni yéefari Quraysh yi léegi jëbbul nañu ànd ak Muhammad loolu moo waraloon ñu ñibbisiwaat bi ñibbisee ba jub Makka biñ laajee ñu xamal leen ni leen demeewut noonu léegi kon al hijratul ula ila habasha mooy loolu kon gàddaay gi ñu ngi ko def ci rajab ci juróomeelu atu gàddaay gi juróomeelu at ci nubuwa gi bi nubuwa gi amee juróomi at ci lañ gàddaay ci la première mbooloo ci saxaaba yi gàddaay dem Éthiopie ña jëkk gàddaay dem fukki góor lañu woon ak ñaar ak ñeenti jigéen Usmaan bun Affaan moo doonoon seen njiit ñoom ñu gàddaay dem Éthiopie mi ngi àndoon nag soxnaam Ruqayya mi doomi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi wax na ci ñoom ni ñooy kër gi jëkk gàddaay ci yoonu yàlla gannaaw Ibrahim ak Luut ñoom gàddaayoon nañ ngir jëm yàlla waaye nag Usmaan ak soxnaam soosu di Ruqayya doomi yonent bi ñoo jëkk gàddaayaat ci diine yàlla ginnaaw ñaar ñooñu loolu yonent bi wax na ko ci ñoom bi ñuy demit dañoo rocceeku ci guddi ci heure bu lëndëm lañ rocceeku ngir bañ yéefar yi yëg leen di leen dogale mbaa ñu di leen gàllankoor ci dem googu ñu war a dem léegi ñu rocceeku ndànk dem yàlla dogale leen ñu fekk ca tefesu géej gi boru géej gi ñu fekk fa ñaari gaal yoo xam ne gaal yi commerce lañ ca lañ dugg ñu yóbbu leen Éthiopie ginnaaw buñ leen yóbbu bañ àgg Éthiopie ginnaaw buñ déparé ba noppi la ko waa Quraysh dégg ne am na mbooloo mu bokk ci niti Muhammad yu gàddaay jëm Éthiopie ñu génn di leen topp moo tax mbooloo génn di leen topp waaye bañ demee ba ci tefes ga fekk dem nañ ñooñu bañ àggee Éthiopie ñu fonk leen teral leen ñu nekk fa nekk bu rafet benn jafe-jafe amuñ ko fa waaye li leen tax a dellu si mooy sujjóot boobu biñ déggee ñu ne léegi yéefari Quraysh yi jëbul nañ te jëblu ga dañoo déggee xibaar bi nu mu demee wut ndax bi mu jàngee ba agsi ñaari aaya yi dañuy wax ne seytaane dafa sànni ci aw làmmiñam loolu ay yii may nettali nii dafa nekk ci lenn ci tafsir yi ndax boo demee ci tafsiru Ibnu Kasir ci mujjug xaj ji surtout xaj ji day wax ni wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiin illa ida tamanna alqa shaytaanu fi umniyatihi fa yansaxu allahu ma yulqi shaytaan summa yuxkimu allahu ayatihi aaya bi noonu la waxee ni yonente bi musuma yónni benn yonente mu jëkk la moo xam ab nabi la wala ab rasul la te du am na ay mébéti boppam comme yonente bi lim amoon ci yéene ci yéefar yi gëm mébét yooyu mu doon mébét ba bëgg ko ci xolam ba ëpp moo waral seytaane ñëw jaar ci mébétam yooyu ba tabal ci lam ca tabal aaya bi noonu la waxee daal ni waaye nag la ca seytaane tabal yàlla dana ko dindi ba mu set mu bàyyi fa ay xereñam maanaam tafsiru Ibnu Kasir ba bi mu agsee foofu dafa andi ni ci alqa shaytaanu fi umniyatihi daal di andi ni yonente bi suruf nañ wàcce ba mu agsi ci afaraytumu laata wal uzza wa manaata thaalisata al uxra léegi seytaane dafa def ci làmmiñam mu ni tilka al garaniqul ula wa inna shafaatahunna la turtaja léegi loolu yi ci la yéefar boobu ñuy wax Salman al Farisi yi occasionné Salman Rushdie mi bindoon ay jamono ca ginnaaw te Imam Khomeini doon ko tëkku ci la occasion ni léegi moom jàng na lu bari ci tafsiri alquran yi ñu wax ni Muhammad daana wax aayay alquran seytaane occasionné ci ñëw wàccee ay aaya ginnaaw bu mu wàccee aaya yooyu ñu dindi ko sànni ni seytaane ko ci def bukkul ci li yàlla waxoon mun nag ginnaaw loolu am na te mi ngi ci tafsir yu mag yi nga xamante ne diini islam danañ ci sukkandiku kon amuñ sikk ba fii nu toll ni alquran am na ci ay aaya yoo xam ne seytaane moo ko ci def loolu mooy téereb Salman Rushdie boobu ñu daan wax al ayatu seytaan yi lañ ko daan wooye te Imam Khomeini déclaré woon ni ku ko rey rek ay millions ngi ma teg ngir ñu fayal ko ndax ab jullit bu murtad lañ ko war a rey te kii 12 pays européens yi déclaré woon ne léegi Imam Khomeini dafa mel ni dafay soññi terroriste yi kon ñu itam nañ xeex ak moom xeex bi ñuy xeex moom mooy nañ dagg suñu relation diplomate ak Iran muy loolu xewoon ci jamono yaakaar naa du ñàkk ngeen dégg waaw loolu day dugg ci biir ci sa xaraaniq boobu moo war foofu la Salman Rushdie occasion pour yàq googu mu doon yàq naka noonu
ñi nga xamante ne dañoo gàddaayoon dem Éthiopie biñ déggee loolu ba ñibbisi biñ ñëwee ba jub Màkka lañ laaj ñu xamal leen loolu amut ay jaawale la ñu am ak rëcc lool ci ñëw gi ñu doon ñëw. gàddaayug ñaareel gi léegi musiba yooyu ak balaa yi dafa continuer di tar ci kaw jullit yi waa Quraysh di leen bunduxatal di leen sonal ñu dal ci seen kaw ba jafe-jafe yi ba mu metti lool ci ñoom. léegi dégg nañ it ni ñi gàddaayoon dem Éthiopie Najaasi yi daf leen a fonk lool teral leen loolu it bokk na ci li metti ci ñoom waa Quraysh ñu ne nañ sàkk pexe ngir yónnee foofa yable foofa teraanga jëm leen jëkkoon a teral moo tax yonente bi digal ñi ci desaat ci bu tartar yi metti ni leen da ngeen a war a gàddaay dem Éthiopie waaye ba mbooloo gàddaayaat yoonu ñaareel wii nga xamante ne mbooloo lañ cee gàddaay Éthiopie dem Éthiopie moom juróom-ñett fukki góor ak ñett demoon nañ ndax bu fekkee Ammar ibnu Yasir bokkoon na ca ndax sikki sàkk di ci am ñii dañ ne juróom-ñett fukki nit ak ñett ñoo dem bu ci Ammar bokkee ñi ne bu ci bokkut nag kon juróom-ñett fukki nit ak ñaar lay doon ak fukki jigéen ak juróom-ñett fukki góor ak ñett bu ci Ammar bokkee ak fukki jigéen ak juróom-ñett ñoo gàddaay ci gàddaayu ñaareel googu dem Éthiopie. waaye Quraysh biñ déggee gàddaay googu ak na leen Najaasi yi fonkee ak toppatoo ba mu leen di toppatoo ak war maja ñu ne nag ba tey nañ ci taxaw sàkk ci pexe ñu tànn ñaari waxambaane yu am xel muy Amr ibnul Aas ak Abdullahi ibnu Abi Rabia booba jëbbalooguñ mujj nañ sax doon ay jullit waaye booba doonaguñu ay jullit ñu lañ tànn ñu boole leen ca ay cadeau yu ñu war a yetaale buur ba ak ñi ko encadré jël ay hadiya yu bare bare jox leen bu ngeen demee ngeen jox ko buur bi ak ñi ko encadré. bañ demee ñi nga xam ne ñooy encadrement buur bi lañ jëkk a jox lañ yor ci ay hadiya waxtaan ak ñoom ni leen dafa am ay waxambaane yu jóge suñu dëkk te bañ fay jógee dafa am ku fa feeñ fekk li ay baayam ak i maamam gëmoon mu weddi ko indi fa jeneen diine joo xam ne xamuñ ko suñuy baay xamuñ ko ba tax yàq na fa diggante nit ak jabaram yàq na fa diggante mag ak rak yàq na fa diggante doom ak baay léegi nag dañoo ñëw fii ngir yàqal si leen yàqal googu ñu bëgg a yàq si seen dëkk bi nag moo tax mag yi réew ma ñoo nu yónni ngir ñu leeral leen ni ñii ay yàqkat lañ ba ngeen xam ni ngeen taxaw ci ñoom. ba ñëwee nettali ñoo wax ko encadrement bi wër buur bi ba noppi fab seeni hadiya jox leen ko ñooñu daal di leen di jàppale ci xalaat boobu. biñ demee ba gis buur bi biñ waxee ba bàyyi léegi ñi nga xam ne ñooy encadrement buur bi fekk ñoom lañu jëkk gis ba neexal leen daal di wax buur bi ne waaw wax nañ dëgg de ñii de li ma ci xam mooy nga gaaw génnee leen delloo leen fañ jëm ndax lu ko may danañ yàq sa dëkk bi. mu wax ne du sukkandiku ci loolu ci lu dul mu woo leen laaj leen ñoom ba dégg li ñuy wax ñoom ñi ñu wax ñiñ tuumaal daal di yable ne gan ñooñu fi ñëwoon nañ ma leen andil. biñ leen andee buur bi ni leen diine ji nga xam ne moom ngeen yor ba tax ngeen tàggoo seen waa dëkk bañanteeg ñoom te taxul ngeen tàbbi ci sama diine tàbbiwu leen ci jenn diine ci diine yi ñu xam léegi diine jooju lan la ka ñuy wax Jaafar ibnu Abi Talib moom moo doon porte parole bi war a tontu moo tontul délégation yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko yow buur bi ñu dey mbooloo lañ mu nekkoon ci ak réer dañu daan jaamu ay xiram daan lekk medd di def ay ñaawteef di dogug bokk di ñaawal ak dëkkaale nit ku ne kum ëpp doole won ko lam ko ëpp doole ci loolu yi lañ nekkoon ba yàlla yabalal ñu ab yonent bu bokk ci nun xam nañu ko xam aw askanam xam nañu ak dëggalam xam nañu kóoluteem xam nañu ak fegoom mu woonu ci ñu wéetal yàlla di ko jaamu moom képp bàyyi li sunu bàyyi daan jaamu muy jaamu ay doj ak i xiram mu digal nu ak dëggal digal nu matale kolere digal nu jokk bokk digal nu rafet ak dëkkaale digal nu moytandiku yu araam yi digal nu ñuy wattoo tuur deret tere nu mbooleem ñaaw teef yi tere nu wax lu waxi caaxaan
tere nu lekk alali jirim tere nu xas jigéen ñu sangewuñi digal nu ñuy jaamu yàlla moom képp te bañ ko booleeg dara digal nu julli digal nu azaka digal nu koor lii de lanu digal ñu dëggal ko gëm ko topp ko ci diine jumnu woo jële ko ci yàlla di jaamu yàlla moom képp te duñ ko boolee teg dara lam araamal ci nun nu araamal ko lamu nu daganalal ñu daganal ko loolu yi bañ ca nekkee sunu mbokk yi di jalgati suñu digganteeg ñoom dina bundu xataan mbugal nu fitnaal nañu nu ba mënatuñoo jëfandikoo suñu diine joojee ngir bëgg ñu dellu ci jaamu xiram bàyyi jaamu yàlla ak bëgg loolee nga xam ni moom la ñuy daganal ñoom ci ay ñaawteef ñu fekk leen ci di ko daganal ni ñu koy daganale biñ demee ba not nu nag tooñ nu xatal nu dox suñu diggante ak suñu diine moo waral ñu génn ñëw fii ci sa dëkk bii dañ laa tànn nag ci keneen maam ñeneen adduna bi bari na ay buur waaye yow lañ tànn xeymee ma dëkk ak yow yaakaar yit ni kenn duñu tooñ fi yow loolu la Jaafar ibnu Abi Talib tontu Najaasi dem ko laaje Najaasi ne ko ndax yor ngeen dara ci lim leen andil ci ay wax yu jóge ci yàlla Jaafar ni ko waaw daat koy mu ne ko jàngal ma dégg mu jàngal ko njëlbeenu suuratu Maryam kaaf haa yaa ayn saad dhikru rahmati rabbika abdahu zakariya iz naadaa rabbahu noonu la ko jàngee ba àgg ca fa hamalathu fantabadat bihi makaanan qasiyyan fa ajaaha almaxaadu ila jiz'i naxla qaalat yaa laytanii mittu qabla haadha wa kuntu nisyan mansiyyan ba tariwaale xissa bi nga xamante ne yàlla nettali na ko ci Maryama ak ni Isa juddoo ak ni Isa waxee ak ñoom ci kaw laltaayu liir bi ndax bi Maryama amee doom te fekk ne dafa doonoon jigéen ju féeti woowoon di bale jàkka yi doon ko baax a baax léegi ñoom ñëpp bam dañoo waaru ndax bi muy am doom sax àgg na ci ni ak neexoon ma bañoon a am ak neexoon ma doon ku amutoon bañ fàttewoon ko daal di jàq lool ci nan lay déclaré doom ji ngir am na ci kes waaye ba mu ko jëlee ñëw ci mbooloo mi ñu ne ko yow day bett nga yow moo si yow ibnatu Imraan nii nga daan demee di beru ci jàkk yi ñu jàpp ni nit ku baax nga ndekete hoo ay caaxaan nga fi nekk ba yaa ngi indi fi doomi jaaloo nii léegi nag foofu la yàlla wax loo sayyiduna Isa mu wax ni inni abdullahi aatani alkitaaba wa jaalani nabiyan wa jaalani mubarakan aynama kuntu wa awsani bisalaati wa zakaati ma dumtu hayyan wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyan wassalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'asu hayyan bis bi Isa waxee loolu nag te dib liir wax ko ci kàddu gu leer gu ñëpp di dégg nag ñay gëm daal ni kon doom yàlla la mu jax ña nga xamante ne dañuy weddi continuer seen weddi léegi nag lii bi mu ko jàngee ci kanamu Najaasi dañoo gis bët yi dafa daal di tax xam mu tàmbalee je bi mu àggalee mu ne ko seen yonent bi fa mu jëlee ak fa Isa ak Muusa jëlee woon benn porox ndoll la ñu bokk fu ñu jëlee daal di wax ñii nga xamante ne ñooy mboolem Quraysh ni leen dem leen seen yoon ñii bàyyi leen jotewuñoo ko yéen dara noonu la wëlbatee ñooñu ñu dellu kon loolu mooy li dox diggante Jaafar ibnu Abi Talib ak Amr ibn al-As ñoom ñi ñëwoon ngir yàq ci seen diggante ak Najaasi yi di leen daal di war ma juyees digal ñooñu ni leen dellu leen ñu continuer bëgg a jël dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom dañoo mujj àgg ci bëgg koo rey ndax Abu Jahlin dafa woote am ndaje ni na ngeen woo Muhammad ngeen def benn waxtaan bu ngeen di waxtaan man danaa yéeg ci kaw garab gi wut doj réeréy woo xam ne dama koy wàcc rek mu daal dañ kaw bopp bu ko defee léegi waxtaan du àgg mu jeex te day mel ni am rëcc rek mu daal moo xamante ne kenn du ko mën a lijjanti wax nañ ni benn bis ñëw na ci kaaba gi mbooloo wër ko kii poñe ko ba xaw a xerandi baat bi Abubakar di jooy di leen wax ni leen ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah kii dafa poñe naa ko ndax yaa wax ci xeram bi nangam mu di leen tontu yi dal waaw maa ko wax lépp loo ci xam ni moo ko wax wala yàlla wàcce ko ci moom muy ayab alquran buñ ko ne yaa wax nangam daan leen waaw maa ko wax Omar léegi Abubakar di jooy waaye mënul leen dara di leen wax ataqtuluuna rajulan an yaqula rabbi allah wax ne ni benn bés dafa toog ci wetu kaaba gi moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam Uqba ibn Abi Mu'ayt daal di ñëw daal di jël mbubam
wékk ko ci loosu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xerandi ko ba bët yi di bëgg a génn moom Uqba ibnu Abi Mu'ayt def na lool. ci jamono yooyu nag ba tey Abu Jahlin li sabab jébbuluk Sayyidna Hamza li ko sabab ci biir tartar yooyu Yonent bi daan jànkonteel ci la jàmbaar jooju jébbulu muy Sayyidna Hamza. la sabab jébbulu ga it mooy Abu Jahlin dafa romb Yonent bi benn bis mu nekk ca Safa mu lor ko mooy dafa ñëw di wax ak moom di saaga wax ji bon dina mu wax ko waaye Yonent bi tontu ko mu jël aw doj ni ko tel xaañ ba mu ko xaañee ba deret Yonent bi di tuuru te booba am na jenn jigéen joo xam ni surgab Abdullah ibnu Jud'aan la mi ngi nekkoon ci këram tiim Safa di ko seen lool bi Hamza ñibbisee mu nettali ko te booba am si dafa rëbbi woon ba ñëw bokk ak fetam nii yu ko nettalee li Abu Jahl def Hamza mer Hamza sax ba muy merit booba merum ak mbokk lu doon mer ñu bokk gutoon ci diine ji daal di mer ràngoo fett gi dem ba ci Abu Jahl mu dal ci kawam wax ko lu ne ni ko léegi sama doomi mag ji ngay sama doomi rakk ji ngay def lii taman ci diineem laa bokk baatu man ci diineem laa bokk la wax ba mu koy wax sax dafa mel da ko rëcc ci mu wax ko waaye la tax mu doon défendre moom mooy mbokk ak mbokk rek la doon défendre waaye duna gutoon diine waaye nag baat boobu mu wax far na lu mel ni dingate dikkal na ko ci mu far dëggal ko bi mu ko dëggalee kon jël benn gi dafa mel ni am rëcc la woon doon erreur far ginnaaw bi yàlla ci boppam tàbbal leeru islam ci xolam mu gëm kon jébbalug Sayyidna Hamza noonu la demee waaye bi mu ñëwee yor fett gi man yaakaar naa sax jot naa xaañ Abu Jahl moomu léegi am mbooloo jóg mu bokk ci niti Abu Jahl mbooloo jóg mu bokk ci Banu Hashim ba ab jar na fa tàkk Abu Jahl leen bàyyi leen ko ndax maa gaañ nag doomi mbokkam kon bàyyi leen ko waaye kon islaamu Sayyidna Hamza kon foofu la jaar mu itam ci jamono yooyu ci la Omar ibnul Xattaab jébbalu ci jamono bundu Xattaab yooyu ci la Omar ibnul Xattaab jébbalu ci Yonent bi moom itam sallallahu alayhi wa sallam moom itam riwaayaat yi dafa bari ci liñ wax ni moo sabab mu jëbbul yu bare bu ñu tànnee benn rek yi ci des jërul ñuy nett li yëpp ndax dañoo andi ay riwaayaat yu bare yoo xam ne dañuy wax ni moo sabab Omar jëbbul waaye dañuy wax ne daal moom Omar dafa doonoon ku tar ci nu mu noonu woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis dafa génn tàngoo jaaseem nii nag tey jii moom Muhammad moom rey rek laa bëgg ci moom léegi bëgg ko faagagal bu dootu fi nekk dootu fi amati dara ku ñu wax Naim ibnu Abdullah al-Adawi an-Naham al-Adawi dajeeg moom ba mu dajeeg moom ne ko ana foo jëm yow Omar mu ne ko Muhammad laa bëgg rey mu ne ko boo ko reyee ndax yaakaar ngeen da nga mucc ci Bani Hashim ak ci Bani Zahra te fekk rey nga Muhammad mën ngaa rey Muhammad ba nag mucc ci ñaari giir yooyu Omar ni ko ni ma la gisee da ngaa doonub saabi u booba ku ma sa dugg ci diine Yonent bi rek dañ naan diw saabi u la léegi dugg na ci diine yi saabi on yi ni ko ni ma la gis da ngaa bàyyi sa diine bàyyi ja nga nekkoon kooku ni ko ndax du ma la tegtal kii man yow Omar ne mu ne ko mu ne ko sa mbokk mu jigéen ak sab goro ñoom ñëpp dugg nañ ci diine jooju ngay wax bàyyi nañ sa diine ji ngay woote Omar daal di mer dem ba ca ñoom ñaar ñu ko wax mu fekk fa Xabbaab ibnul Arat mu yor ab téere boo xam ne Taaha moo ci nekk di leen jàngal alxuraan Taaha maa anzalnaa alayka alxuraan di leen jàngal alxuraan fekk Xabbaab di leen daan seet si ay heures yoo xam ne di leen di jàngal daal di rocc ko waat dem waaye lépp nag ci biiru làqutu lay doon Omar bi ko kii nett leen ni ko sa mbokk ak sa goro ñëpp jébbalu nañ mu ñëw di seet si ba xam wér na wala déet fekk fa Xabbaab ibnul Arat mu di leen jàngal alxuraan Xabbaab bi mu déggee Omar di wax mu gaaw làqutu Fatima mi doon mbokkum Omar yoroon téere ba mu yoroon it mu gaaw làq ko biñ déggee ni Omar a ngi ñëw te fekk Omar bi muy jege nekk bi dégg na Xabbaab ibnu Arat muy jàng bi mu ñëwee ni leen li ma déggoon léegi lu mu doon ñu ne ko dara li ñu waxtaan rek mun leen ni ma leen gisee da ngeen a wàcc diine seen baay ak seen maam dem doon ay saabi dugg ci diine saba gorob Omar bi nga xamante ne moo yoroon mu rakkam jigéen jooju ni ko Omar waaw bu fekkee ni léegi dëgg dafa nekk ci jeneen diine ju dul sa diine ji nooy def ba mu ko waxee rek Omar war ñëw dal ci kawam dëgg ko joggi ko tar ba mu jógee ci kawam rakkam ji jigéen jooju dal di ñëw yëkkatee ko ci kaw jëkkëram ji léegi Omar dóor ko bi mu ko dóoree mu dal ko ci kanam ba mu nàcc
waaye loolu bi Omar wëlbati koo xool gis ne gaañ na rakkam ji jigéen jooju mu mel ni kersa daf ko dikkal mu daal di rus ne tekk ba mu jaag mu ne won leen ma téere bi ngeen yoroon ma xool ma jàng ko mbokkam mu jigéen moom mu dool ba gaañ ko ni ko kenn du la ko jox ndax sobe nga te walaa yamassuhu illa al-mutahharun téere bi ku laab du ko laal ni ko bu fekkee bëgg nga ko laal jógal nga dem sangu ji Omar daal di jóg ci saase dem sangu ji ñëw ñu jox ko téere bi mu jàng bismillahi rahmaani rahim daal ni lii tur yu tey yu laab la daal jàng taaha ba agsi ci innani ana allahu laa ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li zikri Omar daal ni wax ju gën a rafet ji gën ko tedd mosuma ko gis ana Muhammad fu mu nekk bi Xabaab déggee nag loolu Omar wax boobu mi ngi làqatu woon ba kenn gisu ko bi mu déggee Omar jàng téere ba gis ne yëf yi alxuraan dugg na ko ba mu naan tekki leen fu Muhammad nekk Xabaab mu daal di génn daal ne ko abshir yaa Omar yaakaar naa ne yaay doon ñaan gi yonte bi ñaanoon ndax yonte bi dégg naa ko muy ñaan ne allahumma a'izz al islaama bi Umar ibn al Xattaab aw bi Abi Jahlin ibni Hisham ne ko yàlla yaakaar naa ne dangaa doon ñaanuk yonente bi gi mu doon ñaan ndax déggoon naa yonente bi day muy ñaan ne yàlla na nga terale islam kenn ci ñaari Omar yi muy Umar ibn al Xattaab wala Amr ibn Hisham te mooy Abi Jahl yaakaar naa ne yow mii yaay ñaanuk yonente léegi Omar daal di jël jaaseem daal di koy ràngoo daal di ànd ak Xabaab moomu bañ agsi ci buntu kër boobu yonent bi daan nekk muy kër al Arqam ibnu Abil Arqam bi mu ñëwee fëgg buntu bi am ku jóg séentu ci xarante buntu bi ay xar-xari buntu bi gis ko mu ràngoo jaaseem moom Omar mu dem wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooloo ma nekkoon ci biir kër ñëpp daje ci wetu yonent bi am sax ni leen lu mu doon ñu ne ko Omar la mu ne Omar ñu ne ko mu ne leen ubbil leen ko buntu bi bu ñëwee indi fi aw yiw ñu jox ko bu fekkee aw yiw la bëgg ñu jox ko bu fekkee dafa ñëw bëgg aw ay ñu rayee ko jaaseem jëm yor loolu Hamza moo tontu loolu ni ubbil leen buntu bi mu ñëw bu fekkee aw yiw ko tax a ñëw danañ ko jot bu fekkee aw ay ko indi nag jaaseem jëm yor ci lañ koy rey te booba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci biir ñu di ko waxee li wax yu gi jeexee mu génn ci Omar dajeeg moom ci doju Safa moom yonente bi mu génnee dafa génn jàmbaar ndax dafa ñëw daal di jàpp ci poñe Omar jàpp cati mbub yi poñe ko jàpp it boole cati mbub mi ak gàddukaayu jaasi ji poñe ko poñe bu dëgër daat koy xacc ne ko ndax doo yam yow Omar ndax da ngay continuer ba yàlla wàccee ci yow gàcce ak tiis la daloon Walid ibn al-Mughira daal ni yàlla haza Omar ibn al-Khattab loolu yent bi ko allahumma haza Omar ibn al-Khattab allahumma a'izz al-islam bi Omar ibn al-Khattab fa xaala Omar bi yent bi waxee ñaan googu bi mu ko poñee ne ko Omar dangaa bëgg a continuer ci li nga nekk ba gàcce yàlla wàcce ci si kaw bala daloon Mughira dal la Walid ibn al-Mughira dal la daal ni yàlla kii Omar ibn al-Khattab la yàlla na nga terale islam ci Omar ibn al-Khattab Omar daal ni ashhadu an laa ilaha illa allah wa annaka rasulullah foofu la seere ni seere naa ne yàlla rek buur seere naa ne yow mi yonente bi yàlla daal di jébbalu waa kër gépp kàbbar allahu akbar ñëpp maa se wax allahu akbar ba waa jàkk ji di ko dégg daci biti Omar dafa doonoon ku am kàttan ko kenn ñi muuta jàmmarloog moom coow lu baree bari jébbalu ko Omar andi na ko ci biir yéefar yi andil na leen it ak doyadi ak toroxtaane jébbalu ko Omar andil na jullit yi tedd nga ak mbégte mu réere kon loolu ci liñ nettali ci jébbalu ko Omar ibn al-Khattab ci la bokk kon loolu mooy jébbalu ko Sayyidina Omar radiyallahu anhu léegi kon ci bundu xataal yooyu ñu doon bundu xataal jullit yi ak lañ ci jànkoonteel ak li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daj loolu lépp des na ci déggee ay déggin yu bare bari ndax danañ ci déggee ni adduna lu mën a doon ci adduna la koy taxawal mooy ak déggu akuk dogu akuk muñ balaa dara mën a taxaw nit ki dafay dëggu te dogu ci te muñ ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la jaar ñi nga xam ne ñoo ko jëkk gëm ci saxaaba yit foofu lañ jaar danañ ci déggee it ni dëgg buy tàmbali mën naa sew waaye yàgg dafay dijj
ba nit ki bu nekkee ci dëgg lu mu tuuti tuuti ak lu mu ca néew néew doole bum deltu gannaaw loolu danañ ko dégg ci doxin woowu nga xamante ne am na ci diggante Quraysh ak yonent bi ak noonu mbooloo di ñëwee ndànk par ndànk danañ ci dégg it ni comme foofu yonent bi jaar ku jógaat jëm ci yoon yàlla it fokk foofu ngay mën a jaar muy na nga amuk dëgg gu sukkandiku fenn ak dëgg nag la ko tàmbali woon mooy ak waxyu comme yonent bi sama yàlla daf ko waxyu mu ni ko amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna kullun amana billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi moom dañ ko waxyu mu gëm waxyu gi jullit yi gëm waxyu googu léegi ci kaw gëm-gëm bu dëggal ci la nit mën a teg tànkam pour ñeme ci lim nekk kon loolu lépp danañ ko dégg ci digal boobu nga xam mooy digalu bundu xataal yooyu ñu doon bundu xataal saxaaba yi bundu xataal ko yonente bi te bis bu set muy gën di dolli ko loolu dëgg rek moo ko mën a may nit kon yal na yàlla dimbale ci xam dëgg ak jafandu ca dimbale na ci xol buñ mën a muñee tartari àdduna te sax ci ak njub te lii nga xamante ne moom lañuy jàng ci seere yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu doon loo xam ne yàlla daf ko yeesal ci suñu jamono léegi bii nga xam daanaka xaw nañu àggaat ci jaahiliya gu jëkk ga Sëriñ Tuubaa ñëwoon di ko yeesal yàlla def mu doonaat ak yees goo xam ne li yàlla bëgg ci jaamam yi dana taxaw li yonente bi bëggoon ci xeetam yi dana taxaw li Sëriñ Tuubaa namoon ci xeetu yonente bi ba di ko taxawal dina taxaw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu